ah nuy jégalu nag xam naa koor gi la te sànq ba tey nuy nekk di taysiir di waxaat ni di nuyuwaat ñëpp rek si baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. tey nag nu ngi fi ñëw di feddali sunu kóllëre si Cherif Ibrahima Aidara At-Tidjânî li nga xam ne amaana ba mu ko doon taxawal sax fekkuloo nu ñëw université xalaatuñu woon sax ba xam dinañ bokk si daayira bi ba tey nu nekk le président daayira bi mi conférence annuelle bi nga xam ne suñuy ancien la woon ak moom mi waral di wëyal kóllëre boobu noonu ba tey mu yox si waat si ñun ñii di ko ñaanal yàlla kóllëre boobu noonu mu amal daayira bi ak yaakaar boobu mu am si daayira bi yàlla bu yàlla tas yaakaar te it yàlla bu nu séddale lenn si ginnaawam di ko ndokkeel di ko baalu xaq di ko baalu xaq si weeru koor gi di baalu xaq ñëpp muy góor di jigéen di mag di ndaw amaana sax ndaw amu fi di nuyu bu baax suñu kilifa yu nekk ci jotaay bi di nuyu suñuy soxna yu nekk ci jotaay bi suñu yaay booy yi di nuyu suñuy ancien daayira ku si mel ni le président Omar Seck moo fi représenté ancien yëpp mook Serigne Issa Diouf nu teewal fi ancien yëpp di nuyu nag di santaan nag Cherif amaana ba nga nu joxaatee kàddu ndax am na kenn ko xam ne suñu biir ëppoon naa ba nga lim muy sunu ancien moom tamit si daayira bi di tonto bay di sàll alhamdulilah ba nu amaatee kàddu gi sax pour mun koo sant gërëm ko ndax Cherif sa kanam lañ koy témoigner tey bu ñu demaatee ba daayira bi amaat haut-parleur amaat ay logistique yépp si baaxu tonto bay di sàll la te it kóllëre bi nga xam ne amul xoolu sax kóllëre Cherif bokk yooyu noonu yëpp dafa ne daayira bi man si laa bokk doon na expliqué jamono yi muy nekk si daayira bi di ñëw ci guddi ay juma yi xamuloo ni sax daayira bi amoon na benn relation ak Cherif Ibrahima Aidara ba daaw ba ñuy def lundi koor gi ba nga ko envoyé message mu yónnee nu addiya bu takku nee noonu lii maa ko participé pour seen ndogu li donc alhamdulilah ba nu joxaatee kàddu nu fëlale wala nu témoigné la kóllëre boobu nga xam ne tonto bay di sàll amoon na ko ak daayira bi di nuyu nag ñun fi fekk waa amoo 456 AKD di nuyu waa kër gi di nuyu ñëpp di jaar bu baax a baax suñu intermédiaire ak yow mais Serigne Mansour Gueye vraiment saay bu nu soxlaan si yow war a jot si yow sax daf ñu naan woo leen ko directement mais man moom vraiment dama xaw a keesaw loolu yëq sama téléphone moo tax à chaque fois moom laay jox ak soxna Kaw ñoom noonu ñuy véhiculer suñu information yi jëm si yow ñoom tamit nu leen sant di leen gërëm bu baax a baax Cherif nu ñëwaat di féddali suñu kóllëre gannaaw ban la ñaanalee yàlla wéral la yàlla gën laa jubal yàlla boo gis lenn loolu faqasal si wàllu diine gi si wàllu tarixa bi ajjuma gi paase fii laa xadara ak yow te témoignage du fi ñu ngi sotti si yow rek doy na mbégte doy na wóolute si yow gàmmu gi nga xam ne yaa ngi koy amal fii si chaque le 31 décembre tamit témoignage yi nga xam ne ñu ngi koy def si yow rek loolu doy na nu gën a xam ni fu nu wéeru daa dëgër na ba pare di la ñaanal yàlla nag du hasard ba nga jëlee daayira bi bokkale ko ak sa bopp ndax bu ne Cherif Ibrahima Aidara ne maam Abdou Aziz Sy Dabakh te ku ne daayira di étudiant Tidiane ne maam Abdou Aziz Sy Dabakh donc du hasard daayira bi mu neex suñu kilifa nga mu naqari tamit suñu kilifa nga donc di la ñaanal yàlla rek yal na la yàlla gën a saxal gën laa dëgëral gën laa kàttanan ba li nga sóob si diina gi sóob ko si tarixa bi yàlla boo gis lenn loo si ragal di nuyu nag ñi nga xam ne nay waa daayira bi su ma waxee daayira bi commencé ko par bureau bi su ma nee bureau bi gaal ba si membre actif yi si góor comme jigéen di leen baalu xaq di leen baalu xaq di leen ndokkeel bu baax a baax si weeru koor gi di ñëwaat tamit di yëkkatiwaat sunu njaar rek jëmbale ko si sunu mbokk étudiants yi ku si mel ni Abdoulaye Ba mi nga xam ne confrontation yi amoon à l'université yàlla dafa def ni mu ñàkk si bakkanam à travers Cherif Dabakh TV noonu ci jébbal sunu njaal waa këram jébbal ko sunu njaal si milieu universitaire yi yëpp di leen ko jaale bu baax a baax di ñaan yàlla na yàlla yeesal yom ma dem si kawam Cherif di sàkkuwaat ñaan si sa barke maam di sàkkuwaat ñaan sunu dëkk bi di sàkkuwaat ñaan si sunu universitaires yi ndax actuellement li am université Cheikh Anta Diop amaana sax buñ si amul ñaan wala kilifa yi buñ si jugul
mën naa rogalaat ba si yeneen université yi si seen barke si seen xam wàllu diplomatie ñu leen ci ñaan ngeen gën see suub seen loxo boo defee lépp delluwaat ci jàmm assalaam di jégalu bu baax ci kàddu yi. waaw ba nu jàppee lii chaque année bu ñu ko jàppee dañ ciy déggante ak suñuy kilifa suñu responsable moral Sëñ Pa Matar Kebe moom tamit ba nga ko waxee kontaan na si am na si mbégte mu ngi la ci ñaanal yàlla. ki nga xam ne tamit suñu responsable moral la muy Serigne Abdou Aziz Sy mu sëñ Sidi Ahmed Ruiker moom tamit ba nga ko joxee mu ngi lay jox nuyoom ak ziyaaram di am mbégte bu baax a baax si di kontaan si li nga xam ne yaa ngi koy wéyal si étudiants yi. ndax ñoom nee nañ lépp loo defal étudiants yi rek dafa mel ni ñoom nga leen ko defaral te ñoom mooy yow yaay ñoom donc nun lay ñaanal yàlla yàlla na yàlla gën a kàttanan ba lii nga xam ne fas yi nga ko yëkkat ci ay kàddu war na koo dëkkal yàlla na doon kàddu leer yàlla def ci kàddu njub ak jub bi nga xam ne képp koo dégg rek di nga si njëriñoo bu baax a baax di leen ñaanal yàlla bu baax a baax a baax amaan na fa la ñuy daanelee kàddu yi di jégalwaat ñëpp di baalu àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah